Cheikh Ahmed Tidiane Sy li ñu yàlla boole ci Serigne Babacar Sy Mansour taxul ndax ñi ngi dund te Cheikh joxuñu ko ñi ngi faj suñuy soxla te Cheikh Tidiane joxuñu ko ñi ngi dem ñi ngi dikk te joxuñu ko ñi ngi tawat di jëndal suñuy bopp ordonnance te Cheikh Tidiane joxuñu ko waaye dafa am lool bu ko yàlla defee ci nit il faut nga nangu ko Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Babacar Sy Mansour boroom xol bu baax la li mu nangu ñi ko mën day bariwul ni àddina neexee fi mu toll nga bàyyi soxna bàyyi njaboot bàyyi lépp toog loolu cëru Cheikh Tidiane la wax naa ko Pape Cheikhou Mbaye mii yaakaar na ma ne ko Cheikh Tidiane day li mu mën man de danaa teel a seppi sama bopp ni mënuma ko dama koy wax rek te yàlla tax parce que la mu mën wax dëgg yàlla man ak moom a bokk ndey ak baay yàlla dogal muy suma mag di suma kilifa la mu mën mënuma ko cërëma benn bis daf may yónni ni ma baal ma de ndax aboo fooy dem ma ne ko waxal fi nga bëgg ma dem fa Pape Abdoul Aziz ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziyaara li ngeen di def neex na lool yal na yàlla saxal leen ci yal na yàlla barkeel leen barkeel képp koo xam ni mi ngi àndandook yéen di def lii ngeen di def àdduna nag day lu naqaree dunde àddina day lu naqaree dunde ni mu naqaree dunde moo di koo xam ni xeeb nga li ci sa poos te yóotu la ca poosu keneen te yàlla dogalewu ko noona sa dund du neex te nag boo bokkeek nit wërsëgu yàlla tëb la dal ci kawam yaafu soo mbir yàlla mel noonu maam Abdoul Aziz maa ngi lay nuyu si Malick maa ngi lay ziyaara maa ngi lay bége yal na la yàlla dolli suturaal yal na la yàlla dolli taxawu nit ku baax nga yal na la yàlla wattu ni nga mel yow rek yaa ko mel léeg-léeg mu ni ma bàyyil xuloo ma ne ko mënuma ko parce que sama xol daf maa jege ma ne ko nag yow kiñ la tudde moom mooy dex gi waaw moom xajoo na ñëpp ma ne ko waaye man nag ab naar la waaw man xuloo daf may yomb waaye li ma bëgg a waxtaan rek Pape Abdou dafay dellu ci li Maam Ngor mii doon waxtaane muy Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick nag moom nañ ma déglu tuuti rek ma wax li ma bëgg a wax Seydi Hadji Malick moom yàllaa ko dimbali yàllaa ko fekk ci rang bi seppi ko ni ko li may liggéeyal sa taxaw warta yàgg ñëwal maalikun bal mim maaliki maam xalifa nee na maalikun suba bàyyi bal li fi nekk daarikun aji rootee la ci kan mim maaliki sama borom damiri jooju delluwul ci Seydi Hadji Malick sëñ Babacar ci suñu borom la ko delloo
moo tax damay wax toujours ma ne yandu ci keru jàmbur bi ngay ñëw amoon ndox borom ker mi fexe ba naanal la nga naan war ngaa ruus a joxe ay ordre ci keru jàmbur. ma ni yandu ci keru jàmbur bi ngay ñëw indaale marub naan borom ker mi fexe ba nga naan boo dee nit war ngaa ruus a joxe ay ordre ci keru jàmbur. moo tax képp koo xam ni jokk nga ci moom war ngaa fexe ba lu mu am na nga ko téye waaye lu mu amul na nga ko dagg sànni ndax nit fu mu la yam ko fa. may wax toujours ne nitu yàlla yi buñ doon course ku boole Seydi Hadji Malick ci course bi boo tëddee nelaw kenn du ko raw de. mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan baynal madarisi bii daanan wasu daana kooku ku ko teg ci kursu علم كان مندرسا بين المدارس قصب السواق حواه في حداثتي سنا فليس يرى في العصر شروا بالله. Pape du man duma gàmmukat ndax dama dër loolu ci ñoom maam Ngor yii la gën a jekk ak ñoom maam Abdou ñii waaw waaye man sama wax dafa yéex. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bu nitu yàlla yi doon course laa ni ku ko teg ci rang bi boo tëddee mën ngaa nelaw ndax sa xel dina dal. dafa am benn bayit bu ko maam Cheikh Al Hadji Mansour wax ni ko zeyyanta sunnata أنت الوالد البر الحاج منصور دين زينت سنته من لولاه ما برزت شمس النار وبدر الحاج منصور برد على الابن نقر الوالدين ومن يدك يا أستاذ ستين Mam Mansour nee na ko zeyyanta sunnata man lawlaahu ma barazat shamsun nahaari. xam nga nit ku nekk xool bi nga ko xool ba am lu la soof ci moom itam am na lu ko soof ci yow da koo mënta wax rek. nit ku nekk xool bi nga ko xool ba am lu la soof ci moom itam am na lu ko soof ci yow daf koo mënta wax. Maam Mansour ne ko kii ñuy wax Muhammadu Rasulillahi lii mu fi bàyyi muy sunnaam sii njaroo ko raxoo ko. kilifa mën na la wóolu dem bàyyi laa këram nga njar lim fi bàyyi. kilifa mën na jël la gën a sori ca boppam dénk la ko mu won la gannaaw alali àddina tax
nga jaay ko waaye Seydi Hadji Malick li ko yonent bi sant amul loo xam ni teggi na ci tànk ba ca yonent bi tegoon moo tax képp koo xam ni taalibeem nga na nga fexe ba am fulla na nga fexe ba am fayda waaye na nga fexe ba am personnalité ndax ki nga am kenn amu ko ki nga am kenn amu ko Seydi Hadji Malick genn góor la kenn amu ko Pape xoolal bal ma rek ma ñëw gis nga misaal maanaam misaal bi may jël du sori ci ma Abdou mii laa koy jël xam nga bokk ndoog moom daara ngeen jàng mu xëy ziyaara am këram nit ñi di ko rang samaam ñàkkul fayda moom itam ñàkkul fayda waaye dafa am sew-sew bu ci ne xam nga sew-sew boobu bu mu wattaqullah wa yuallimukumullah parce que àddina ba àddina daj maamu kenn ñàkkul fayda maamu kenn doyadiwul waaye nag liy topploo nit ci nit du moom parce que képp koo topp ba jébbal ko sa bopp am na lu la manqué ci sa bopp ba nga wuti ko ci moom Seydi Hadji Malick nag lu waay wuti ci yàlla boo demee fekk ko Seydi Hadji Malick looy topp ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo ñëwee Tiwaawan fekk ko ci xam nga pa balma min zikri cheikhi aalimin mutawarriin xaadal anaama looloo jafe min zikri cheikhin déggal ma Mansour nee na min zikri cheikhin ci tudd sëriñ boo xam ni xam nga al cheikhu lughatan mooy huwa al kabiru fi sinni wastilaahan huwa al muntahi fi al ilmi min zikri cheikhin ci tudd sëriñ boo xam ni aalimin nit fees na dell te di kàccoor waaye aalim bii may wax kat mutawarriin waa léegi ñu ni ko Mame Mansour yooyu yëpp daje luy résultat bi mu ni xaadal anaama ilal huda Mame Mansour nee na kii may tudd moo ma jur ci coobare yàlla ñëpp di ko topp ma toog di ko observer ku ne di ko wutali fu ne di ñëw ma toog di ko observer man Mansour waaye ba ma xamee ne kat kii xaadal anaama ilal huda ca la ma kenn njëkkatul ca moom parce que boo xoolee Pape Abdou nit seetlu yi ma lay wax nit bu bégul ci boppam bu amul confiance ci boppam bu ko dara wóorul ci boppam déstabiliser nit ñi rek lay bëgg nit bu bégul ci boppam amul confiance ci boppam moom ci boppam xelam dalul ci boppam déstabiliser nit ñi rek lay bëgg kon wax ji xaw ma fu mën a yegg waaye képp koo xam ne yaa ngi cofal sa jokkuwaay ci Seydi Hadji Malick wax ji may wax daaneel jox sëriñ bi mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu lu ne bind na ko
lu ne wax na ko lu ne def na ko am na bëyit bu ma neex ba bala may dugg ci loolu dama koy wax ak maam Abdou Fall Male waaw radiyallahu anhu wal yàgg na wallaahi dëgg la gis nga man yii laa bëgg man yii nii mu koy waxe nii yooyu laa bëgg man lii moo ma neex waaw Seydi Hadji Malick dafa bind ay xasida yu mu def ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu ci intelligence su Seydi El Hadji Malick ak déggam ñu di ko laaj kanay Cheikhu Tidiane mu ni kalimu rasulillahi waarisu sirrihi maam lu ci topp وارث سري لو شرف في العالم العلوي والسفلي loolu rek laa soxla léegi tey رسول الله وارث سري لو شرف في العالم العلوي والسفلي li ma ci soxla mooy maam intelligence su sa maam Seydi Hadji Malick ñëpp ñëw ni ko waa Maodo kanay Cheikhu Tidiane loolu benn parenthèse la rek bu may tijji ñu di ko wax kanay Cheikhu Tidiane kii naan Faas ay nu Maadi kii naan nangam ku ñu tudd Maodo bàyyi ba ñëpp daane la mun leen kalimu rasulillahi ñu ni ko foofu rek ngay yem mu ni déedéet mu ni waarisu sirrihi lahu sharafun moom Cheikh fi aalamil ulwi wa sufli léegi damay wax foofu Seydi Hadji Malick nee na Cheikhu Tidiane mii radiyallahu anhu di borom tariqa bu tedd bii làmmiñu wa yonent bi daanu waxeek saxaaba yi Cheikh a ko donn di ko waxeek aqtaab bi ku mu séddul nag bul xalaata am loolu قد جاءنا ملك النجاة وقد نفى قد جاءنا ملك النجاة وقد نفى عنا الرضا loolu parenthèse la rek boo doon tijji ma delluwaat ci Seydi Hadji Malick mi ma nekkoon Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nit la comme ñëpp Hamza Seydi Hadji Malick nit la comme ñëpp bu kenn def ki sa xel ni du nit parce que boo ko commencé def ci sa xel rek bokkaale ngi dugg si te Maodo bëggul loolu Seydi Hadji Malick jullit la ku gëm yàlla la ku nangu ay dogal yàlla la yooyu yëpp jullit dana ko def waaye sax ci li la yàlla sant ba dee looloo jafe moom la El Hadji Malick am moo tax ñun ñi nga xam ni ñëpp ay taalibeem lañ yàlla sabab ci mbaaxam ñu bokk ci xadaraam bokk nañu ci li ñu war a wattandiku muy noonoonte ci suñu biir
bokk na ci li ñu war a wattandiku muy noonante suñu biir. gis sa mbokk yàlla teral ko ci lum la teralagul yaafusoo dafa am kuy joxe koo xam ni temps dalaa tënk yow te moom temps tënku ko te mooy suñu borom. ma ne gis sa mbokk yàlla teral ko ci loo xam ni teralagula ci yow dégg nga li ma wax teralagula ba sa xol ñëx-ñëxi ci yow mii ñëx-ñëxi xol temps moo la tënk ak espace kii temps tënk ko espace tënk ko ni mu ko neexee la koy defee yow ni nga ko bëggee nga koy waxee moom ni mu ko neexee la koy defee. moo tax ñun xadara Seydi Hadji Malick nañu ubbiwaat suñu xol yi te ku nekk yaatal sa morom bëgg sa morom ngir jëm Seydi Hadji Malick. tey ma gis Maam Abdou mii gis ko ci level bu kawe kooku sama sag la dama koy sagoo dama koy bége waaye réew mi fi mu toll ku ne bëgg ngaa am waaye bëggoo sas nawle am. réew mi ku ci nekk bëgg nga am waaye bëggoo sa nawle am waaye nag yàlla mii séddale xamul nawle te yow nawle nga xam. yow askan ngay tiitaroo yàlla tiitaroowul askan parce que amu ko. damay wax toujours Pape Abdou ma ne ku ne boo xëyee xam nga fooy fekk sa bopp waaye fooy fekk yàlla xamoo ko te yàlla fu mu la war a fekk fekk la ma. nit ku nekk boo xëyee xam nga fooy fekk sa bopp waaye fi la yàlla di fekk xamoo ko. léegi nag bu ñaari yooyu dajee xas fi sa nawle jaru ko ñaane fi sa nawle jaru ko. gis nga tey damay wax naa ko ci benn jotaay Maam Góor ma ne koo mere ren ba déwén te daraam soppeekuwul kay bàyyil sa mer ah koo mere ren ba déwén te daraam soppeekuwul bàyyil sa mer. Maam Góor Lo nee na Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na yàlla du gaynde kenn ba koo mere yebal ko mu dem fàdd ko waaw. te xanaa xamoo nit su la wóoree ni nit yow kilifa amay dégg kilifa bu la wóoree ni nit ki boo dee du la donn boo koy dimbali da nga ci gaaw. kilifa su la leeree ni diw mii bu ma dee du ma donn boo koy dimbali da nga ci gaaw. moo tax xeeb sa baay bu la taxee réeri kër baayu jàmbur bu miraas ma jotee ngay xam ni matu ko. xeeb sa baay bu la taxee réeri kër baayu jàmbur bu miraas ma jotee ngay xam ni matu. moo tax daal man li may woote mbokk yëpp nga xam ni ñun ñëpp ñoo bokk xadara bi nañu gën a ormalaat sunu kilifa yi nañu gën a ormalaat sunu kilifa yi. Tiwaawan li muy rëy rëy buumu Tiwaawan yàlla nga ko takk ci loxol Serigne Babacar Sy Mansour ak rakkam Serigne Maodo. dama mës a toog ak benn nit rek mooy ci ñii di wérd di sonal nit ñi mu ni ma gis naa yonent bi bëgg ko maanaam bëgg ko bakkoo daal ma ne ko da nga koo gént mu ne waaw gént ko leer kay ma ne ko sëñ Maodo ba laaj Abdou de nee na dama koo gis jàkkaarloo moom yaag moom kan moo raw ku raw
جهرا ويقظة بحضرة جدي في التواء ونزل القدر فزقت فنا